pays serigne khadim fay borom jakle yi mo delu ci fasiyene and ak yeen ci jaaro bu am solo ñu tuté ko la clé du bonheur manam tiabi banex da nga am ay jafé jafé jaar boko takké sey buntu wërseuk yépp ubbi ko té dañuy faral di wax ni sax jaaro bobé boko takké koy bañ mu bëgg la bu ko jox loxo amna yit ben tien bu am solo bu ñu tak ci baat ngir am bayré ñukoy wowe jappandal tien bobu boko takké di nga am lepp lo yaakar waye itam bayré gu am solo ci sa walu yëngu yëngu bo bëggé ci tien yoyu mën nga jokko ak serigne khadim fay borom jaglé yi ci 77 914 30 30 wala 76 139 28 28 Axil ak Diam ci wa keur Serigne Bara Mbacké di établissement pour Ras et Frères. Da nga bëgg jënd auto wala nga bëgg louer wala sax nga soxla allo taxi wa keur Serigne Bara Mbacké indi lañ leen lo am solo ci walu auto. Am lepp lo soxla muy confort muy stabilité muy également respect ci ni ngay dawalé muy ay auto yu mucc ayib yu rafet yu taru lool bo bëggé jokko ak ñom mën nga woto ci 77 531 21 18 wala rek nga wolé ci 76 593 87 51 and ak wa keur Serigne Bara Mbacké ak Las et Frères moy jappalé sa bop ci sa karangé ci tali ngar tagu gugur ngaj Lewal nga.
gis nga nga deug rew gis lewal na lewal nga way man ben ñaari gukh la gukh nga gukh lepp mënu be way dama lewal way dool ni man li way man nan way nak way fan dool li nanaguma way yow dama nan dox na sa kaas nga ni man neex na lewal nga félicité lewal na ki mënu la sant ligé yow way yow lewal nga xéli ma ma gukh ñaari gukh nga yéggalé ko yow way yene ngi tok ni tok ñu ngi tok kay way sen togaay rafet togaay bu ñaaral tok da ragal koor yow ah am sa ay ndogor ak dugg ci biir neeg sa lewal bi rafet na di merci merci beaucoup ñeeku dal nana ataay yu mais premier bu deuxième bu way li mom neex na di mënum be dafa neex li ban warga la ma sha Allah warga be xaw ci jamo da warga maam jaara neex na ko billahi ma xol dafa neex torop ma xol ma xol ñamal ñamal bu ko jox bu ko jox quoi wax nga deug li neex na de dafa neex dafa neex wa mënum be jox na neena bu ko jox man nga ni ko jox kaas bax la ilaha illa allah ay man ko legi mo mën tass yaakar bax neena la bu ko jox kaas di nga jox ko kaas bi ya ko jox deuxième rek buma ne man ñam tam duma ko jox xam nga man dama ka bëgg man mo am ci yow ben décision bu ko jox nga jox ko kaas way da nga wara xam ni ki may bajje na way ni mu melni ëlëm na ma ëlëm na keneen ku dul man mënum bi rek man dal xam nga dama am dogu ba paré tudd rek xawa for beut mais xetu ataya bi moma fekk ci biir war nga mam jaarale motax ma genn way ni mu ko defé ñaawna torop ci sa badje say organe baxna xetu ataya bu la fekk ci neeg wa say organe baxna pex do ma na la nak mais nak nit deug da ngay sincère ñaata fan yaang ci kër gi yag na bañu woré ba tay dragé na fa son dragé bu ne ragaluma man tituma man numbe tok malay wax sama sentiment man waye xam nga lan mo gëna graw dukuré di wax ak mag mu graw ci amura man yag na xam li nga sentir deug li ma lay wax ak mako yek séna bo moma dama la nop waye taxawal dama mag bi du tay la koy soga deg gisa fi ma jugé ñetta ngi taxaw dama mujjé sonni ci ciowli motax ma ñew and ak man numbe ci koor da nga ragal amu ragal luma ko waye man ma dis sama tour rek yow gis na sama tour limi peser bax ba du ko atal na la nak ancien combattant la la ilaha illallah ancien combattant la bima ko xamé ba légui mi may dogo tag lima bëgg mu tag mako man mujin gis na ki ba mujjé waxal man la waxal lu bax yow gis na ki ba mujjé waxal ki ma mujjé waxal xam nga ko nan la teud bay tir saw borom ngor xana xamo peux ba ma jox la exemple dafa am ay lettres alphabétiques yo xamni commencement lettre bi moy ñëk dis lu ci melni de du ku re de lu ñu melni p pox ah lu ci melni ay se non se se deugul lu ci melni ma ma da yorom mo dafa xaw yorom ban mo mo yam may man numbe da yorom eh yow xam nga ni buma ne ma man numbe taxul yow lakale nga ci man numbe ma tax kay eh man numbe ma nga gën sama ay ma ay eh tat tat bajjam gis nga mami da demone bango daw ku daw kan mo daw pa du kure tan ngun ngar tagu gugur ngaj Serigne Khadim Faye borom jakle yi mo delu ci fasiyene and ak yeen ci jaaro bu am solo du tuté ko la clé du bonheur manam tiabi banex da nga am ay jafé jafé jaab boko takké sey buntu wërseuk yépp ubbiko da dañuy faral di wax ni sax jaaro bobé boko takké koy bañ mu bëgg la bu ko jox lox amna yit ben cien bu am solo bu ñu tak ci baat ngir am bayré ñukoy wowe jappandal cien bobu boko takké di nga am lepp lo yaakar waye itam bayre gu am solo ci sa walu yeungu yeungu bo beugé ci cienn yoyu mën nga joko ak serigne khadim fay borom jaglé yi ci 77 914 30 30 wala 76 139 28 28 ak sil ak jamm ci wa keur serigne baram baké di établissement pour las et frères da nga
bëgg jënd auto wala nga bëgg louer wala sax nga soxla allo taxi wa keur serigne Bada Mbacké indil nañ leen lo am solo ci walu auto mën nga am lepp lo soxla muy confort muy stabilité muy également respect ci ni ngay dawalé muy ay auto yu mucc ayib yu rafet yu taru lool bo bëggé jëkko ak ñom mën nga woté ci 77 531 21 18 wala rek nga wolé ci 76 593 87 51 andak wa keur serigne Bada Mbacké ak Las et Frères moy jappalé sa bop ci sa karangé.